fun to a cha cha. Fun, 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 fun to a cha cha. Macky Sall fanweri comité yu alliance pour la république man nañu dem ba ñeen fukki comité dama bëgg ñu waxtaan jël ñeen fukki nit ñaar fukki xalé yu goor ak mag ak ñaar fukki jigen muy ñeen fuk kenn ku ci ne da ngay jité ben comité bo xamné djuroom fukki nit lay doon yaay indi djuroom fukki nit yi ak sen djuroom fukki carte électeur ñu dajé samedi au commissaire yi au presse bi yépp aduna xamné gorom de 2000 électeurs ngi ni 2000 militants yu président Macky Sall mu ngi ni yakarna lolu c'est possible. Le président Macky Sall jaral nañu ko te fi rew mi tollu yaakaruñu ci kudul mom ñu bëgg nak lolu man ñeñ dina jël comité bo xamne ñeen fukk juroom fukki goor lay doon juroom fukki goor yi fanwer lañuy doon goor ñi ñaar fukki ño doon ay jigen ma bëgg ñeen fukki nit yu volontaire yo xamne juroom ndax ñoñu ñoy responsable APR ci biir gorom de euleuk parti bi muy waxal ñooñu lay waxal ñooñu dem rendre compte sen mbolo président Libas ma ngi lay gëreum bu baax ma ngi lay sante ndax boma xaron ma ngi dogu joge bureau bimay ñew ni lay bima fi jëkke ñew lay dogu joge bureau ba fi may wax ni añuma ta inshallah damay delu wat Dakar damay dem ni Dakar kon buma amé ndaw ci dëkk bi lu melni yow buñu toggé dina la gëreum dina la sante
ma toftal ci mom a luy lay mi de suñu rak ak Idrissa Ndoye ak Habib Loum ak Mamadou Ka ak xalé yu goor yi nga xamna ñom manjay ñoo leen jité ci di goor yow roxé jañ muy yow muy ndey fatou muy ndey sok muy metel muy la présidente de la linguère muy adja ami kolla jañ muy ulay matou gadio muy ramata ndjay ramata ndiop dama bëgg responsable yoy ku ci ne bu samdé nga andi juroom fukki nit ak seni carte d'identité ñu taxaw fi aduna bi xamné président Macky Sall mom Sénégal mom la sénégalais yi yaakar bëgguñu monté ay comité yo xamné askan wi duñu téw dañu bëgg nit ñi téw jël ñaar fukki dërëm jënde ko carte électeur ngir jëmmé président Macky Sall ak yaakar ju ñu am ci mom tay bo démé Bambilor 3 milliards la jël diko investir ci biir dëkk ba bu ko défé Bambilor gorom la ko défal kër ndjay lolo gorom la ko défal gorom la ko défal tay ñu ngi préparer défal foyer bo xamné musul am ci département de Rufis et le directeur de l'AGTIP viendra à Gorom 2 projeter le projet qu'on a eu pour le foyer des jeunes de Gorom 2. Mané li fi ñuul mo fi dib ñak duñu jël suñum réew diko denk xalé yu ndaw yo xamna xasté saganté iñaan iñañati ñun leen denk suñum réew ñun ku ñuy tek fitna ñun dang ñuy sori ñun jamm lañu xaj cieur nak yalla moko yor mokoy joxe libas tay bo xolé gorom gan ndjay lu upp fanwer nit ak juroom ñu ngi xey kenn ku ci ne bu werde commune bi mo lay fay ay goor ay jigen barke dembo ndjay rek la mujjé recruter barke dembo ndjay la mujjé recruter ndongo saari dama dem fekk ko ci all bi muy maçonnerie ndongo dama ko fekk muy manœuvre maçonnerie feulé ma laj ko lay mu may muna ndjay man ko lay def muna ma damay maçon fi journée muna ma trois manaka arrêtal suba ñewal commune ma recruter la nga ne am sa cdi bu werde commune bi dila fay samedi lañu bëgg faire une forte mobilisation lu 40 comité ñu installer ko gorom 2 ndax nak ku mu neex waxal lu la neex mais dekk bi li ñu fi bëgg mo fi am muy mak yi Aliou Mbaye ma ngi lay gëreem bu baax ñom imam andoy ñom mustaf wax nañ ma magi dekk bi yepp fi lañu jaar libas te yeugul ousmane djeng yeugaluma ko ci kenn lepp yow ya ko def donc vraiment jeureujeuf aliou yow libas ana habib lum ana habib dafa dem habib mamadou gis nga yeen ndaw ñi andaleen ak libas ngeen liggey seenab dekk nit dafu ci lu ngeen fi deful ci lu bax idrissa nit dafu fi lu bax lu ngeen fi deful gënuñu len fi ab juddou kon taxaw len jël les destinées politiques de votre village et l'avenir nous jugera à lui luma man nak ci accompagner len inshallah dina len ko accompagner mamadou pouy cissé ngi ni tok chargé de mission au ministre de la justice le ismaïla madior fall mom mi tok mamadou siss mi doomu jeune siss am det mamadou bagn may laaj ay chargé de mission mom mi la joxe gorom ga nañay et il le mérite. Madame, voilà le chargé de mission de Ismaïla Madior. Bon demain, den, ndey ñay den war ngeen ko gis ci groupe bi. Da Macky Sall. Xalé ni ndaw yi tekki wul dara nak taxaw ci mbedd mi di saga nit ñi. C'est leur problème, nañ nu saga, nañ nu xass. Luñu man nañu def, luñu wax nañu wax. Waye ce pays là, nous défendrons le président Macky Sall jusqu'à notre dernière souffle. C'est ça notre principe. Donc lolu la amone pour wax ko libas ñu organiser wu samedi ci ngone lu mu laaj ñu def ko mané ngeen degluma samedi ci ngone kep kuy jigen yaakar président Macky Sall am yaakar ci président libas ci habib ci aluy lay ci man ci mbeugé ci roxay jaan ci jigen ñima lim légui ni dama bëgg yeen ñooñu ku ci ne nga and ak sa mbolo ce comité ngeen ñew ñu installer len monsieur le maire Ndiagne Diop ak Libas maire roxay jaan yobale jigen ñep
nous qui pour profiter d'élèves santé d'élèves gram de voir comme les maires ou avec moi samedi nous n'y a pas l'ingérie comme nous mobiliser au taille nous mobiliser sans pas souligner comité ligue and ak ñom ligue parce que amuñu kenn ku dul ñom benen bi moy lingère yi dañu jog and ak libas té ñun buñu ligueyé jox libas joxul kenen ku dul Moussa le maire té lingère yi dafa am ño xamné ñu ngi ci biir bu dul ñaar di ñatt ño xamné bokku ñu parti and ak yenen parti ñatt ñima ji xam ku ci nekk yëkëtina sama téléphone wala fekk ñomit ay responsable lañ ci yenen parti ñom nénañ ñu dañuy and ak ñom liggéey ñu doxal parce que ñu ngi fi amna ño xamné xam nañ limay wax parce que ñun lu andul ak ñom rek anduñu ci parce que liggéey moñu taxa jog and doole parce que limay wax ñepp xam nañ ko liggéey moñu taxa jog ñom luñu and ñun ci lañ and luñu andul ñun anduñu ci té ñun luñuy def libas lañ jox té libas lu ko way jox maire la ko jox kon ñun défar mom moñu taxa jog ak and liggéey lingéeri tamit ñu leen di sante di leen gëreum parce que ñepp lepp ñom la lepp luñ leen wo wala ñu ne ben wala ñaar bala ñu naan ñett ñom ñepp téwul sank ñepp tek nañ ci seen bëtt kon ma leen di sante di leen gëreum amuma seen fay Salam alaykoum mbolo mi Mansour Gueye ñu ngi leen di ziar di contane ci yeen ak seen disponibilité ak seen compréhension par rapport ak les fiches yo xamantene amul ben responsable bu ñu ko jox mu naane nous ñi wa gorom de ngeen ñu ko jox nous anticipe suñu liggéey tay bu ñu tollu fi ñu tollu ñu ngi leen ci remercier lepp nak sa relation ak kilifa bi la affinité bi ngeen sekk ak ñabart bi mu taxawé ci kanam président Macky Sall gëmul kudul président Macky Sall kon vraiment ñu ngi leen ci sante leen gërëm yeen wa gorom de ciowli yeen la lutax mané ciowli yeen la li waral ñuy wax tay naan commune de Bambilor ki ko jité doomu gorom de la kon tay suñu démé ma wara samp ay comité ah ñu ñoy wara nek les références toute la commune de Bambilor gorom de lay tek beut nan la ñuy taxawé ak nan la ñu fass yene liggéey ak ñaatu commune la war samp kon gare à vous amunu yaakaar ci kenn kudul yene les femmes yene jigéenu gorom de am nañ ci yene yaakaar ba lepp lo xamantene muy guddi di beccëk suko kilif bi na met def suma ko waxe mo wax sek yeen ngi tak seen ndig di dox gudi di dox beccëk di dox suba di dox ngon ngir lan ngir segil ko kon yeen wa gorom de la population de gorom de les jeunes ah li jot moy lan ki moy responsable fi ci dekk bi yalla jox ko ay normal tank dem na ba jëf yepp na ko doole mu jël na ñun ay rakam ay jarbatam mu ne ñu kay leen doxale ni dafay leen ni dafay leen ni kon nak la jeunesse de gorom de dama bëgg nu ubbi suñuy bëtt dafa jot tay à son âge ñi nga xamantene nekkon ak ñom la majeur partie ma sha Allah lu mën tay mënuñu ko kon nak jom moko ci bayyi ak pass pass ak xam fi mu jëm nu bëgg nak bu ëllëgé fi mu tégon tankam nu tek suñu tank nan lañ ko fay tégué wax nako tout à l'heure nena libas aliou lay habib loum mbege mamadou ka et consort ñooñu ay fréram lañu ay rakam lañu ay jarbatam lañu té paré nañu di dëglu mu joxoj ñu dag ci carton yalla kon bu samdé jog leen taxaw soudé wu bokk nday bokk bay nu jëma défar suñu comité tek ko ci loxom mu jëbël ko président Macky Sall li moy li ñu war té loluy xaar ci nun parce que nak département de refuse lañ wax mais lepp lu ñu liggéey fi au niveau de la commune de Bambilor bu démé fa mu wara dem dal nga séggi tek na lé né li dé maire commune Bambilor li li liggéey ci commune kon nak la commune de Bambilor bay sey wum fi ci gorom de la madame ba waxna légui amna ñett ba ñent xawma responsable yu nekk ailleurs c'est bien de distinguer ñi nga xamantene nekk ñok nun té ñu fassiyé ñoo nekk ak nun nonu ñew nous dañu ubbi suñu buntu et c'est très important parce que tay boy wote ku ne ñeu wër la so amul ragné do xamé ñi la bëgg ak ñi la bañ ñi and ak yo ak ñi lay nax donc ubbi len seen bëtt ngeen xamé ñoñu nak il faut les inviter nous tok waxtaan ak ñom su laaju nu waxtaan ak clip bi nu andi len nu tok waxtaan ak clip bi
lool rek moy li nga xamantene mom lañu sokk soxla ci yeen donc ñu ngi sant ñep di gëreem ñep di ñaanal ñep jam wa salam di sant également président Libas mo bëgg ñu tacc ko bu baax ndax mom di ñu bolé ak mom ba légui ligéy bi rafet ñu ngi ci wétam and ak jeune responsable yi fi nek ak mag ñi yépp ñuy ligéy bu am solo monsieur le maire wax nako dañu tollu fo xamné réew mi dañu commencé di yak xelu nit ñi té ñukoy yak xam nañ leen rañé nañ leen té ñi kay yak li tax ñu diko yak dab nguur rek bëgg nguur bëgg ñoo fitnal motax ñu diko def lool nak buñ fa yexé ñun dañuy jël suñu responsabilité mo xam mak la mo xam ndaw la mo xam la goor la bo goor la mo xam jigen la nañu jël suñu responsabilité baña jox rew mi ñi nga xamne dañ ko bëgg taal président Macky Sall ba mu ñëwé ci rew mi ba légui lu président défone ben def na su lu mat ñett wala juroom ci walu web nak lool nak président bu mel nonu boko amé ñun dañ ko wara japp dañ ko wara a dañ ko wara taxaw ba mu nexé yalla 2024 nga xamne moy suñu candidat ñun ñu falaat ko inshallah xeli nak man na dal parce que ñom fiñu basé won moy né président Macky Sall manul amaat benen mandat te règlement ak loi yi wax na né xamé ragné nañ né war na mëna am benen mandat débat bi liñ doon wax xam nañ né taxawul président de la république amna droit non pas troisième mandat waye deuxième mandat de 5 ans lolou la constitution bi wax donc lolou taxawé na bor maintenant ñi nga xamné ño nek en face liñuy wax moy dañu bëgg changer par force njitu réew réew nak mënoko changer par force té neexul ñafa nek mënul nek bo amé président bu am tolluway bobu taxaway bobu ci biir dëkk liggéey limu liggéey luñu war moy ñu taxawu jappalé ko bu mu am un deuxième mandat de 5 ans ñun fofu lañ taxawé kon ñu ngi ñaan ñepp ñu mobiliser wu taxaw gorom ñoko bokk lu fi monsieur le maire bëgg war nañ ko ko mëna jox lu fi Libas bëgg war nañ ko ko mëna jox lolu buñu ko andé bu nexé yalla luñu bëgg dañu ko am fi ci gorom et au-delà Bambilor ak réew mi yépp assalamu alaykum mbolo bi ma la nuyu yeen ñep di rafetlu seen jotay di nuyu monsieur le maire di nuyu président Libas mon frère Aliou Habib yeen ñep ma la nuyu di nuyu ñep président Rokhoy Diagne buñ ko nuyu rek nuyu nañ jigen ñep li mom monsieur le maire mo woté légui nak lepp nak ci loxo Libas la mo liggéey li yépp mais lepp day ñëwaat ci loxo monsieur le maire rek li am solo moy mom mi Macky Sall lay ligéyal actuellement Macky Sall mo ayé comme niko Aliou lay waxé sank c'est pas troisième mandat mais deuxième quinquennat manam deuxième 5 ans parce que nit ñi ñoy la neubal nit ñi rek mais constitution bi permettre na Macky Sall mu am troisième mandat parce que constitution bi lim wax nul ne peut faire deux mandats lolou wax mais dafa am lu jitu nul ne peut faire deux mandats de 5 ans donc 5 ans la def amna droit def 5 ans match ken du ko changer les règles du jeu duñ ko changer ci bir match 7 ans yele bokku ci mon ci bok parce que ci règle de jeu la constitution bi mon arrière mais day avancer donc ñep xamnañ juridiquement parlant Macky Sall mëna am deuxième troisième mandat deuxième quinquennat l'am solo nak moy ñun suñu dëkk moy ñor comme niko Aliou lay waxe sank suñu dëkk moy ñor nañu ande nek ben liguey té Sénégal yakarna jamm mo gën lepp jamm mo gën lepp té ñi yakarna yoon bi mu jël tal Sénégal mo leen taxa jog té ñun Sénégal duñu bayyi kenn mu koy tal té yakarna Sénégal pour mu mëna dem pour mëna émerger président Macky Sall rek moko mëna yor pour mu mëna dem kuy jang ak ku mokol bokul te ak pétrole bi pétrole bi nek ci dëkk bi ak gaz bi ak enjeu yi fi nek ak dëkk yi ñu wër yëpp di tak
war ñu permettre kenn muy taal suñu dëkk bi lolu nak combat bi ci suñu yaay yi la wara jëk commencer suñu papa yi wacc ci jëm ci jeune yi yakana kenn du am sa dom diko bayyi muy dem di xex ñuy togn bopam mba muy yow mi ngi yaakar mu dem ñu ray ko ci all bi ci ay erreur donc bo observer nak actuellement dëkk bi kep ko am fayda tay nga sa dom kep ko am fula tay nga sa dom li am solo nak moy kep ko fi am dom ci dëkk bi lay wax nak parce que fi lañuy waxe gorom teye ko bu mu dem ci ben detail bo xamantene dina fa mëna am lu koy jangontel diko yak aduna mba muy am ay blessure yo xamantene ëlëk du ko mëna fay donc lool la amone pour wax Yeah.